باركيلو تود وي جورم زينب مو داو تورم كوسيل باخت امين دام مويا شيخ حسن سلام دا مانا جامو تاي لغي فكر سانغام بمصداي لولو ورال بايام غري بايغادي شيخ حسن سلام. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله. بوكي سوبي سينا حسن سلام بوكو جولني سين بوكا ادم سلام تاي ناك نيغي اندي وقتان وقتانو سونا سينا بو جوب ميغا خامني موي واجورو سينا حسن سلام بو جيجن ci mom mi la rasul borom jaarale ñew seyna hasan salam ci aduna mu feñ aduna ba ma ñoo xetali waxtaan wi nak mi ngi ko sekkon ak soxna mari salam doomi seyna hasan salam mom la sekkul waxtaan wi ci laaj ak tontu ci waxtaane seyna hasan salam ak gane aduna kon ñu bokk ndoko tewlu inshallah bu waxtaan bi jalle jëm nañu topat ci kaddu soxna seyna bu jom diko leralat يا الله بابا ما كان كان يرسل لنا يا الله
Aram.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تاي ني نيوات فاسيني ليرال كادو سون سيدنا بو جوب دي واجورو سيدنا الحسن السلام كي دون كود لاج تود نيكاي واخ سون ماري سلام دي دوم سي سيدنا الحسن السلام ميغي تامبالك موم نيكو سما ميرو باي لاي بغا خم تي تين با تي جاكان فيديو با نان لي جولو مودي دي لاج سون سيدنا بو جوب دي واجور سيدنا الحسن السلام ديكو خامل ني sayyidina hasan salam nam wacce ci tenu ndiakan bu la bëgg nga wax mako soxna ci daal di xaw bañ mu ne ko señ bi mo joxe ndigal tamit ngi lay deg kon mën nga ci wax mu tambali ne ko man day ma ngi fatlu bis andina ak sayyidina hasan salam ba ci yag mu tok ci suuf daal koy xamal ne ko nak li may bëgg wax neewul ci benn ban kenn mas ko ansere waye dina la ko wax sayyidina hasan salam tok ci suuf di wax baat yi أن ابن بقى ابن أبي سلام ابن بقى ابن أبي سلام ويجرم دي سونا سين جوب دار لا سيري مي نكو وا الحسن نينا لوي واخ ني مو نكو مون داما دون سيدلو مي ديما دور اك ديما ليغيلو بوبو ميغي واخ سي اي مبوكام يي خامني اي نجاي اك ني ميل خامني نيكو نا نداو سين بير سن بروم داف سي موم تيروب سن بروم تي خامو نيكو بوكو ليغيلو مو لانك بوكو يوب مو جانغي مو نون دوما كوي جانغ serigne assane salam dal niko ndax serigne touba bimu feñe jamono
ñamu nekkoloon xamuñu ko woon mu jaxale ñun lool waye dem nañ ba jamono ñu xamne suñu borom nekk ci mom mbiru yalla la amé waye juroom delu ko laaj ni ko alhasan loy wax ni mu ne ko li de ma la ko wax ñom ñi ngi may door dima saga ak dima xass waye dina delu baytul mahmur dama leen doon sétlu rek ñoo sama mbokk yi doon leen doon sétlu waye ay mbokk yu bon lañ dal di xamal yaayam diko jur nak muy soxna seyne bu job niko yow yaay jima jur yow mom ku bax nga ndax da nga ni tollu waye romu na fi sey moromu jigen yu beure beuri lolou moy li tax ma nek ci yow manam ma fenc ci yow waye nak dina delu baytul mahmur soxna seyne bu job del di wax ni di neset histoire bi wax ni ma delu ko laaj nako mo yow dom loy wax ni ni ngay wax ni lu mu doon ngay daal di sukku daal di joy mom way juroom soxna seyne bu job serim dan nako bul joy mën nga nopi ndax demaguma baytul mahmur waye dama la doon wal ni nga tollu ndax man amna numa yalla def amna fuma tollu waye yow mi tamit am nga fu nga tollu manam am nga cieur ndax man mi alhasan salam du jigen ñep ñoo mëna indi aduna kon yow ku bax nga man amna tollu waye yow am nga tollu waye ndax bo tollu ton ni nga tollu do mo mëna gis man alhasan salam bo mën ma indi daari dunya daal koy xamal ni ko bama nekké bidiw daari faq daanu ci téenu ñakan ba aw jigen bu bari ñoo nga fa woon nga xamne serigne bi mi ngi tambal dug ak soxna seyne bu job ci lu jitu ak gane adunaam diko xamal na jamono joju aw jigen bari won na fa lool bo fatiliko waye yow mi yama atan ya ko mom sepp cieur la won kon nak nga sant yalla waye santal yalla bu baakha baax neena mané ko man kay dom sant na yalla bu baax serigne min diko tambal netali nak lu jitu ak gane adunaam niko bo fatiliko am nga bis nga juk guddi dem di yalwani soxna seyne job di wajuram niko it bis bobu sax sa baye mi won ci sama ginaaw ñuy dox am jaan jo xamte mi ngi juk di sap utima neena bayam dal ni ma taxawal ndax bobu bayam sil mahalla wajurumu jigen sil mahalla te bobu guddi la bayam niko taxawal neena ma taxaw du yag deggatuma dara serigne nga diko xamal ne ko bis bobu nak bimu gene aduna nga xamne histoire day melni dugante serigne bi diko xamal ne ko bis boba ngeen don dox nonu man mi ma ray janji sonu seigne djub ne ko ma ne ko matuma wax ndax xamna ko bama dege janji sap utima fat sap for u doy war ma jek jek degutuma ko la xam namu deme ci la xam ni yow mi ya ko fad serigne bi jaxal ko lol mom wajuru bu jigen mu jige ci lolou dem ci ko ñu wax serigne malik kanje Serigne Malick Kagne mi ngi nekkon ndiarem di won nit yalla bu mag neena ma del ci Serigne Malick Kagne Serigne Hassan Salam gën ma jaxalati bima ñëwé tok bor sama dom tok ci Serigne Malick Kagne nako man kat dama am dom juma jaxal lool ma bëggu nga ñaanal ma ci Serigne Malick Kagne nekkon nak na jëm da di jël ak keul liñu wax leget bindi ci lam cey bind def ci ndox ne serigne bi raxasal te nga nan ko neena nak bobu serigne bi mi ngi nekk ku ndaw nekk xalé bu ndaw ndaw Serigne Malick Kagne ne ko jëlal leket yi nga raxas ko te nga naan ko serigne bi xamna ko ne ko duma ko raxas te duma ko naan serigne malick kagne ne ko xale bi jëlal keul gi nga raxas ko naan ko mu ne ko duma ko raxas duma ko naan serigne malick kagne te keul gi jël kurusam ne ko yëkëtil kurus mu ne ko duma ko yëkëti serigne malick kagne daal di tambalé jaxlé nak daal ne soxna seyne bu job wa mo yow sa dom ji mom soxna seyne bu job di waju seyna sallam salam biñu fatali diñu xamane bobu nak serigne hassan salam mi ngi nek xale bu ndaw bobu mi ngi toll ni musa salam waye nak jotul leral bu musa la ci ginaaw bi ko serigne hassan salam waxe nak mom serigne malick kagne ne ko duma raxas ke li duma ko nan te duma yekati sa course gi serigne malick kagne dal ne ko mo yow sa dom ji mom bobu mi ngi tambale di yemu ci serigne al hassan salam serigne hassan salam yekati kaddom ne ko yow serigne malick kagne ndax sa wajur bi xamne moy sa wajur bu jigen bi la indi aduna ndax gis nga ko ndax xam nga ko serigne malick kagne yekati kaddom ne ko yow lol ngay wax ken lajulako serigne ne ko ah kay ki ngay fajj kay ya may fajj tek ngay fajj lim xam kay budé ya koy fajj war nga ko xam lim xam war nga ko xam serigne al-hasan salam yekati wat kaddom ne ko nak yow ki la indi aduna diko ci tambalé xamal mom serigne malick serigne hasan diko ci tambalé xamal ne ko ki leen aduna ku bax la diko ci wax ay jiko ak melokan yu xam mom la meloon ne ko ki la ni aduna ku bax la nga ni xamoko nga ne gisoko serigne malick kagne yekati wat kaddom ne ko yow lol ngay wax kenn la julliko serigne hasan salam ne ko gor gi bañuy teug lamb lambi babul khunut ca juroom ñaaru asman
mbeur mom nga don deg muy jaay di wax sujaajatun ñukay wax goy sujaaj muné ko man mi sen sal nako man mi la won mbeur mom nga don deg ci babu xunut ci juroom ñaar asman ñu tegg lamb ja ñu diko roy sujaaj mbeur mom man mi la won sen yassan salam niko bayina sama jaaru xanc xagnna nak jaaru xanc mag ñakoy xam waye jaaru xanc la sona seyne job wax ci biir kaddu gi koy dem na ba baru xalsum diko wër ba depart te gisumako serigne allah salam delu ko xamal niko mbeur mom ñu don wax su jaaj man mi la won dal niko nak su mo don bakku di wax nan su jaajatin su jaajatu kan ha kawkabun durriyun bat yi mu wax nak bo deme ci sotu nur da nga ko fek su jaajatin su jaajatu kan ha kawkabun durriyun neena serigne salam bat yi la ko wax kérok niko man mi la won ma don wax lol man lañ dañ wax su jaaj bo deme nak ci sotu nur dang fa fek baad yi mom lañ doon wax mu dib aya alquran nek ci sotu nur ci aya 35 serigne xamal ko ne mbeur mom man mi la won sohna seyne job di eggal li wax ni bi seyne hassan salam waxe lolou seyne malik kany ne ma jugal ma daal juk mu non jugal assalam tak genn nga dem seyne malik kany dar koy xamal ni ko nak bul mo yurti xale bi bu ko fi indeti da nga juk nga and ak sa dom genn dem neena ma daal juk bor sama dom di lox sama loxoy di karkati ma juk di dox di dem sohna mari salam del ko laaj ne ko bobu kan nga don bot mu ne ko aram mu ne ko badian aram mu ne ko waw neena ma daal juk and ak serigne bi te ci loxam bot sama dom sohna aram biñu genné ba dem lu sori serigne allah salam daal ne ma taxawal sa nday ma taxaw mu xamal ma ni yang ma yob fu ne dima fa ñaanlo daal ni ma nak ñi nga may yob ak ñang ma daan yob ñep kenn yam ma ci wax ci ñom ñep daal ne ko yaangi deg lamb joon ñu deug ta bori bambay neena ma ne ko waw mu ne ma xam nga nan la mel ak ñi nga may yob mu ne ko dedet mu ne ko day melni nga dem ca lamb ja xol mbeur ma fa gëna reuy mbeur ma fa gëna mag te mën fa nga jël ko bool ko xale bu ndaw ndaw ne xale bi jàngalal mbeur mi neena ko non la mel ak ñi nga may yob daal koy xamal ne ko ñi nga may yob ñep ma leen sut ñom ñep ma leen sut saaro ma jaaru ñu fa daal di eggali wax tan ne daal ni serigne hassan salam daal ne ko man de ma nga dëkk ca waye soxna ci daal yam fofu daal na yam fofu sax ndax am lo bëgguma ci yegg soxna seen job di eggel waxtan mi daal ne serigne bi xamna ko ne bul ma fajloti waye nak wax na ni serigne bi mujj dem na ba serigne yi ngi ko don yob mom da lañ don pogné neena amna bis mu pogné ci serigne neena mu daadu daanu tiit di lox ba melni ko xawa xam ginaaw la la noppé gi serigne bi daal dem bimu xamiliko ñu laaj ko ana xalé bi nga andal mu ne man de gis mako xawma sax fu mu jaar soxna mari salam ni ko ndax xana jamono bobu nonu mu tagliko yow dem ci la demone te ngeej ta sanu sam fa baye mu soxna ay tadu ba ay taba mu nek waaw kay jamono bobu nak ci la dem ci te ngeej histoire bobu ñep deg ne ko mu histoire bu siw serigne wax ko ci lamb ñu bopam ba ci histoire bi yaam netali serigne netal nako ci lamb ñu bopam mu histoire bu dugalante nga xamne serigne wax na ne mu wacc tenu ndiakan ne yaay ñew diko rot yobbu ko ca ndala soti ba mar mom yaayam ñew nan mu dugg ci ngir resmé waxtan wi neena ci mu nak am juroom ñaar wër di dox digita dango ak daru salam setan soppalu ko jaan bëgg ko mat sama mom sama nday ma sopp ma genn ci ndigalu suñu borom dag jaan ñet dag di sama biir nday lool la way juroom bu jigen netali bañ jige ci lool nak ba ay gaat ci li way juroom wax ne ci dayoonu te ngeej bobu fekk bobu ba mi ñew te ngeej mi ngi jigon dekk wuñu wax sar lion ba nek mak jige fa di dox ba exist dekk wuñu wax te ngeej ci ndigalu suñu borom amun fa sonu suba sonu ay taba ñu nan ko ay satu ba non mu dafa jige nak biñ bayiko ci wajurum bu jigen bi dem fofu fekk lu fa jitt lolu waxon na sonu ne ko damay genn aduna waye jamono bi may wajé genn aduna judduna ba deugër nek xalé tuddu alhasan salam waye suma faato fi rek sama ruu gi lay jël def ko ci xalé bu muy alhasan salam waye dana ñëwaat jamono suma ñëwaaté nak nang ma téel li ma la denk mi bagage yi suma ñëwé ne la man ma la ko denkul di won sa borom kër nek xalé xamal ni man la li sonu seene job netal nak bam tagal ko mom fofu la dem fofu jeli bagage yoy li moy li sonu don netali sekong ak sonu mari salam ñu ñaan sumu defal ñu deg ak top liñ ci gis nak ci modi ci ndawam ñi nga xamne ay mbokam lañ won ci ndaw nga xamne jappé nañ ko ni ñepp rek ba xamuñu ko dañ ko liggéelo mu bañ dañ ko jangalo mu bañ fek mom lepp lu di xam mi ngi ci mom waye dañ ci gisé rek ni ndaw bu nekké ci biir mbokam ngir ñu xam ko wala ñu nangul ko dañu defé lool ndax dañuy japp ni rek ñoko yar wala fi la gëné aduna suñu kanam lool da ci daal di feñ
mu del ci waxat ne seigne touba bu ñewé jamono manam mbokk yam fam feñoon xamuñu ko won waye dem nañ ba xamné yalla mo nekk mo ñangul ko kon lolu mo fiñat ci sayyidina al-hasan salam ki don leral jemal leral kaddi seen mbokk adam salam jullu dara lu leral lu ngeen ci degg mu leral ba leral xam leen ne suñu borom manam mu leral waye lu ngeen ci degg mu lundum xam leen ne kuy jëm rek di jëma topat ay kaddu yo xamné leral diko leral la seen mbokk adam salam wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh amna yu bari yo xamne deug la go xamne ko tek safara ma duggal ci sama loxo ci ne deug la te duma len ko wax mu ndax du len ko gëm ci sen bop sun borom limu feñal budé ben limu fukki jinni milliard la yo xamne jamm yi duñ ko xam dudul yamal xiyam